te ñun li ñuy xaar dafa bëri ndax jamono dem ak période fi mu toll nii kon ñi ngi nuyu waa Tivaouane yëpp di ci jiital sëñ Babacar Sy Mbaye Mansour ak mbooleem seen njabootu Seydi Hadj Malick Sy ñu ngi leen di ziar di leen delloo seen wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax di wax waa Tivaouane nii li ñuy déglu yi ñëpp xam ngeen ko. Tivaouane nag am na lu mu sampoon ci cosaan ñu amoon ko ci élection législative bii passé mooy joxoon ngeen ñu fii victoire boo xam ne amul benn lënt-lënt. Tivaouane nag dafa di sama dëkku bopp ma tànnal ko sama bopp am cofeel boo xam ne moo dox sama diggante ak Tivaouane kon. bu ma fi ñëwaatee tey donte du may candidat yi waaye Sénégal it ñoo ne Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye kon dama fay ñëw ci turu Diomaye Faye bi nga xam ne ci ñetti fan bu soobee yàlla wala ñeenti fan mooy dégg bu soobee yàlla président de la République du Sénégal mu ñëw ci turam nag délivrer leen message mooy li nga xam ne defoon nañ ko ci élection législative bi ba département Tivaouane yépp mujj ci loxo Yewwi Askan Wi mujj ci loxo suñu coalition lu ko raw lañu bëgg Tivaouane taxawee ko ba dimanche incha allah bu ñuy lim département yi nga xam ne ñoo ëppale score wala commune yoo xam ne ñoo ëppale score jëmale ko ci président Diomaye Faye ñu ne Tivaouane mooy premier. est-ce que waa Tivaouane mu ngeen ñu garanti loolu kon am na loo xam ne sax mun na bañ a gudd munoon naa bañ a ñëw sax campagne bi defe naa waaye campagne bi li ci des bëriwul liñ leen di ñaan nag suba moo ci des jeudi ak gannaaw suba vendredi xam nga nag liggéey toujours fi ñu koy yeggalee fi ñuy wax finition bi moo ëpp solo. mun nga tabax bâtiment bu dëgër waaye dem jënd karo yu bon wala peinture bu rafetul ku romb daal kër gi baaxul kon fi mu ne nii ñu ngi ci peinture ak karo ak sanitaire mooy ñaari fan yi des ci campagne bi dañu bëggoon kenn ku ne ci yéen bu doon benn la doon def na ko ful def ko juróom parce que victoire bi ñu bëgg a am ci suñu gars yi warul doon victoire bu am lënt-lënt ñu naan ay 50,5% la wala ay déedéet dañu bëgg mu tuuti mu doon 60 wala 70%. kon dañu wéyale liggéey bi li wax nag fii ci wax ko waa Sénégal yëpp am na benn application boo xam ne defar nañ ko ñiy jëfandikoo internet muy warndombo.sn parce que ñoom jaxase carte gi ñuy def. kenn mun naa jóg dem bureau de vote bi mu doon wootee ñu ne ko nekkatoo ci bureau de vote bi waaye ku dugg ci application boobu warndombo.sn dina la wax yow sa bureau de vote fan la bu dee changé nañ ko di nga ko xam bu dee changé nañ ko di nga ko xam bu ko defee dimanche boo xëyee da ngay dem directement def sa farata muy lu am solo ñaareel bi mooy nañu jëli carte électeur yi ngir yàlla bu amee ñu ko jëleegul man xam naa ni 90% ndaw ñi jëli nañ ko ba pare waaye 10% boobu des xeebuñu ko dem leen ngeen jëli carte électeur yi dimanche teel leen jóg yéen ñëpp ngeen dem voté yi waaye bu ngeen voté ba noppi surtout jeunes yi mag ñi moom bu ñu wotee pare dañuy dem kër ga noppalu waaye jeunes yi bu ngeen wotee ngir yàlla xam leen ni élection bi mooy seen avenir ne ñaar moo am soit ñu bàyyi tappale bi fi nekkoon boobu ba léegi mu wéy ci sàcc xaalisu réew mi te tourné xaalis bi te réew mi tey la ko tubaab yi wala ñu ne dañuy soppi définitivement daal di moom suñu réew moom suñu bopp
kon su ngeen votee ba pare toog leen bu leen sori bureau de vote yi surveiller leen vote bi da ngeen surveiller vote bi ku ñëw ci biir centre yi bu nga def naka sudul noonu na ngeen ko jëflanteeg moom bu ko defee ba heure bi ñu tëj bureau de vote yi wàññi xob yi ba pare mu leer ni fii Tivaouane président Diomaye Faye am na fi 75%. bu boobaa mën nañu génn dem jubilé dem dugg ci dëkk bi kontaan xam ni yàlla li ko doon ñaan jot na ko boobaa dañuy commencé rek liggéey suñu réew kon waa Tivaouane ñu ngi leen gërëm di leen sant heure bi heure ndogu la ñoom ñu ñëw ñëpp dem ndogu ci jàmm te di ñaan yàlla mooy ñu ndam ci barke weeru koor bi asalaamaaleykum.